السلام عليكم سما جايس سيوم صوتي في افصل التكنولوجيا ولف مين على البخ زار لندن جا دفل دلن وخ بيري كان كسسن بريك ويل تاي ابوني تاني ام فيديو با با باتي رك دلي اندلات بنن اسيسين الفونكشن رقم تاني سين رك باتي ني نكي غيس واتساب رك ساكوا رك بون سيكتي اي ينن فونكشن رقم تاني سين دسي دولو رك ولا بن اسيست كر وخما ديسنان كس رك دن لكي اندل تر فاسيل ما كو بور لور نك داي نيو سون واتساب ني وان لا toloko 3 assistion la siwan par exemple dañ dug sun whatsapp sun dugé sun whatsapp par exemple ñu dug sun groupe bi communauté ga sun tubbi légui ha groupe bi bo ci daan dug profil yi rek nga daan gis profil yi mais légui daño gis na whatsapp da fay doli yenen légui li ni ko ci cliquer rek automatiquement da ngay daati dem ci whatsapp bom directement nga daati man vérifier bio bi fi ni yépp information bu ci man def dang ka ci daati man am fofu non bo cliquer ci profil bi xamanteni ci na muy profil bu ndaw bi ni xamanteni ci na do wonu ci gis mais légui gis nañ na whatsapp daf ci doli légui nak en plus bu mag bi ni profil bi bo ci cliquer rek automatiquement bu done vocal bi cliquer ngoti da ngay daati man diglo vocal bu fekkantene vocal bi tamit taxawul bo ci cliquer ni daya daati gis vocal bi day daati taw mais dañ sey nemb ko no whatsapp da sey do le yene yu ndaw yi ni daw ko ci gis mi profil ndaw yi ni xamanteni sino ko ci man cliquer ci profilam rek da ngay daati man am directement nga daati dem ci buyum ni quoi ci information bi contact bi fim nek dang ci daati man dem directement mom lañ gis ci profil bu ndaw bi benen astuce bi legui dañ leni won par exemple bu ndugon ci am job ni ñu bëgg capturer ni message yi ni te bëgguñu tour bi feñ li tim c'est très facile li très facile légui da ngay cliquer ni ci kaw da ngay duggasi ni so feles bi ni ci kaw bo ci appuyer sa loxo rek cuisine wala bo ci appuyer sa loxo ni wala téléphone mo tax mo wasi appuyer sa loxo rek automatiquement gis ne li la lay andil nga daati capturer du la andil la te dara da nga man nga capturer bu bay te du andi tour bi nga capturer sa mu andi wala tour bi fekkatene yow da ngay bëgg di capturer tout temps te do bëgg tour ki nga capturer wala tour bu fecc lol tibit ben assist la bu xamanteni ci ne gis nañ ko ci sun 3ème assist di batay du genn fi dañi cliquer fi ni man bo bëggone créer ben heure de réunion wala dara par exemple ñu wone len exemple actuellement ni 20h légui ñu def 20h ñu def 20h bon ñu def 21h sax 21h presque 7 minutes ñu def envoyer légui buñ défé envoyer ñu cliquer ni ci kaw heure bi ni ni appé ci ni bo ci appé ni dang kay mëna am ni nga cliquer ni créer un événement nga cliquer fo bo cliquer ci créer un événement ñëw fi daf lay andil fi automatiquement neex nga def ci titre bi ni par exemple ñu bind am show TV officiel neex mëna ci def technologie ñu bind li am show TV officiel technologie légi fi bu la nexa man nga ka baye fi ajouter un lien appel vidéo légui li la lay indi li application ñu yor iPhone yeb dan ko ci même bo yor Android bi daf lay indi li nga tang par exemple beur bi jotto rek automatiquement daf lay appel ñu gis ko légui créer nañ ko fofu en plus yi ni yena lo ci bëgg dollar rek mo lay fi bu la nexé man nga fay def sa ay note man nga fay def ay note lo la neex rek yaay xam li ci bëgg bind nga bind kessi fi erreur ben lien bok fi bëgg bind fi alerte bo nax alerte une semaine deux jours yaay xol ak ban nga bëgg mu defal ak ci alerte yaay xol yépp ay ki la bo ci bëgg dind rek man nga ka modifier tamit lepp lo ci bëgg defal man nga fay yok bu ko defé automatiquement data ti ñew lay ñu kéro na nga paré lay bu ñu xam nga ajouter fi ajouter une entrée fi voilà lay ñu defo ajouter titre bi bari ñu gëna ko am jo bin lo rek daal ajouter légui dañu genn ñu war na fan lay fël ci sa bar légui automatiquement gis ni da ngay daal gis automatiquement mo nekk ni
événement bi mo nek ni xolé mo nek ni un nouvel événement le deux événement ok Mzo TV officiel à 20h automatiquement bu jotté rek daf lay dati rappeler li nga xamantene ci né modi événement bi voilà j'espère que na gaay assez de l'air li la non gissone ci whatsapp bi buñ ci gissate yenen assistant wala yenen dootur assistant xamantene ci né dolik na ci dañ ñu automatiquement wala voilà j'espère que na gaay assez de l'air wala len tay abonné tay aimer vidéo yi baxa bax à la prochaine vidéo.